assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu islam, nuyu bi suñu borom doxale bi ko joxalante, nuyu bi tàmbalee jàmm yàlla ak yërmande ak barkeel. yal na yàlla defal ñu ko tey jii ak boo ëllëgee di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko jaarale suñu yaakaar tey ak Sëriñ Modou joxal ko mboolem ci yi fi teew tàmbale ko ci nekk Sëriñ Touba sax ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy jéggalu coono yi di ko masawu bu baax a baax di rafetlu teewaay fii ci jotaay bi ànd ak ñun santaat ci yàlla yi bu baax ci waxtu bi mu dugg see ndax lenn ci bayaam bi ni nekkoon Mauritanie jamono Sëriñ Tuubaa léegi dañoo nekkoon ci jamono yi gëju na taw lool ba jaaxle ci nawet fañ wàcc ay kaamil di ñaan taw kenn ci waa kër Sëriñ Tuubaa dugg si ñu ni kaamil bi nañ ko listixaare njaboot Sëriñ Tuubaa gi dugg si nañ ko xam su yàlla defee ci ñoom barke buy wane ne suñu ñaan gi nangu na dana daal di taw daal di tëj kaamil bu ñu xam ba tax saa bi mu sóobu taw Sëriñ Tuubaa wax ni sama sët yi de dañoo mel ni sët yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba képp ku ngeen ci gis mel na ni gis ngeen Asan wala Useen wala Zeynul Abidin kon moom it ñu dem bay ñaan mu egsi yàlla suñu borom defal ñu taw fi mu defal naa yooyu ci seen ñaan ñu barke Sëriñ Tuubaa keroog Sëriñ Tuubaa wax ni sibti ka sibta rasulillahi haysu qada man ankara Allahu tankirni lahu rida sama sët yi ak sët yonent bi ñooyam benn lañu képp ku leen weddi nag boo liggéey doo am aljana kon yal nañu yàlla gën a tawfiixal ci ñu nangul leen li yàlla def ci ñoom te ànd ak ñoom di sant Sëriñ Modou it moom Sëriñ Mbàkke ndax dañoo xam ne suñu tàmbalee Sëriñ Modou ci tuddaat kenn kon nañ jiital ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk ndax biñ ko jëkkee photo yónnee ko dañu bu doon jar jël photo sax dana ko def jëm ndax bërëb bi lay bërëb moom Sëriñ Modou yi noonu tey jii bokk na ci ñi jëkk a teel a ñëw soññee liggéey bi sàpp yi ñu defee ko fii waaye ci kër ga dañ ko daal di defee boo moo tax ñu yegg si ñu def moo ne nañ ko daal di defee fi tax ñu woote ko ndax alxuraan yi ku ko wàcce ci daara tooñuloo kenn kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm xam na nit fi ñu féete xam na nit lim doon ci ñun di ko seede nit mbooloo bi fi teew yëpp Sëriñ Modou mii moom Sëriñ Tuubaa lenn lu ne mën nañ koo ñàkk ba mu des moom ñett yi laa xam ne su ma leen xamee ñàkk mu wàññi dara waaye ñett yi su ma ko ñàkkee soo ko yëgee ak soo ko yëgul la mu gën a metti ñàkk na mu yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak jëmmam ji ñett ñooñu daal daa mënul ñàkk waaye keneen ku yàlla bind sama ñàkk la wàññi mu dara ndax keneen ku ñooñu sama wajur moo leen gën a te gisatuma kon keneen ku mën a doon sama ñàkk la wàññi mu dara ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal bu baax lépp dem la ñëw fii nii du dem ci jaarul ci daara ji ànd ak rakkam yi ñëw dugg ci biir xool daara ji yëpp digal ñu soññaat ñu si ñaanalaat ñu si génne addiya yu bari def ci ne nañ ko ci def kon day wane ni liggéey bi xam nañ ni ñoom ñoo ko moom di sant mboolem waa dëkk bi yëpp te di leen gërëm itam nag di ko seedeel mbooloo mi fi teew ñëpp di ko jaarale ci kilifa yi Sëñ Maam Mor jël na ci suñu waxtu lu bari waaye jox nañ ko àddee ji ngir Sëñ Modou mi mu àndal waaye dañoo waxaat ni bis bii ñuy defal suñu waajur amul benn politicien buy tax ñu soppi nañ koy def amul kenn nit ku fi teew ku sopp ci nañ koy doxale dara lii mu ci wax lépp daa dëppoo ak sunna rek ñu bakko ci waaye bu wutewoon ak moom ba tey ñu ne ko tegal micro bi ko suñ wax am nañ fu la jooju loo xam nañu daaw ni te dañ ko waxaat bis bi koo xam ne danga koo soxantal koo mën a doon teg nañ la ci suuf bu muy siite koo mën a doon teg nañ la ci kaw ndax lu ñuy xoolee baa ñu diñu ko nawee loolaa tax ñoom kon duñ ko fooy
duñ ci dugal benn caaxaan nam ko daan bëgg di ko dox di defar bisi jàmbur bisam noonu doo ko lañ fas yéene jagal yii sëñ Maam Moor di wax nag bu leen ko jàpp waxi géwël yonent bi alayhi salaatu wa salaam daf koo digle wax ni taallamu min ansaabikum maa tasiluna bi arxaamakum na ngeen jàng ci seen bokk gi lu ngeen ko xam mën koo jox ndax bokk soo ko xamul doo mën a jox mbàkke bi sore nañ lool waaye limal nañu ba indi ñu sëñ Moodu mi lu mu bokk ak sëñ Moodu bu safara kon loolu mooy tax ñoom ñu mën a xam bokk bi ngeen mën koo jox leneen liñ ci dolli it mooy bërëb bii li tax ñu sos ko taxawal ko nii moom laa leen bëgg a leeral 2008 laa tàmbalee jàngale fii ci école arabe bi nekk si lu jiitu loolu fekk naa sama ndijaay nii Castor booba Souleymane Ndéné Ndiaye moo nekkoon ministre man rakkam buñ ma boole ren mu nekkoon sama xarit bi Habib Ndiaye mu waxoon ma ni ma soo ma joxee 600,000 danaa la yóbbu Arabie Saoudite nga jàpp ba ma jox ko 400,000 ak sama passeport ak sama diplôme yi ma doon laaj yëpp ma jox ko dem Castor fekk naa fa suñu cheikh bi ak partout doon kër sama ndijaay bi laa nekk ba mujj sama baay boo ma ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi Dakar mu ne ma Mboro de nga ma tàggoon ma ne ko damaa dab ma jàll Dakar mu ne ma lu yitte ji ma ne ko damaa nekkoon ci am yéene yi dem jàngi yokki sama xam-xam mu ne ma nanga daal di ñibbisi te bàyyi loolee ndax soo demee doo xam dara te boo ñëwee li fi ne raw keroog laa mujj gis Habib Ndiaye moom mi ak 400,000 ya ma ko joxoon ak sama nationalité ak sama baccalauréat ak sama passeport ak xaalis bu yëpp keroog laa ko mujj gis keroog laa ko mujj wax ñibbisi ñëw toog fi mu ne su manoon dana taxawal daara téere bi mu mujjee tëral moo tax ma dubbee ko daara ci muy bustaanul aarifin bi moom la mujjee tëral leen ci manam ni ma toll la boo xam ne ku ci bay mbay ma rafet di nga tedd àdduna da nga tedd àllaaxira loolu moo tax ma jël daara ji dubbee ko téere boobu mu mujjee tëral waxam ci loolu fii li taxoon mosoon naa woo sëñ Moodu mii ni ko bëggal naa ko waaye waa dëkk bi kat daa mel ne xawoon nañoo ñàkk xam li ma ciy def ndax mu ci kenn dara ndax xawoon naa jafe ba ma waxoon ko ni bu jaree dem gendarmerie sax danaa ko def ma mujj xalaat ni waa dëkk bii ma dëkkal suñu amee coow ñoom man mii la ñuy woo su ma coow ak ñoom kan la ñuy woo te sëñ Moodu mii bu ma amoon leeru suñu mbokk xam nga luñ bokk parce que ñu boole du ma dugal sëñ Moodu sama mbokk ndax buy coowoo ak famille mën naa am ñoom ñu sant Diouf lay doon kon sëñ Moodu xajul ci waa Siin lu dul ci jàmm rek la ci xaje waaye suñu coow xaju ci du ma ko ci dugal daal di muñaat bàyyi ba yàlla dogal ñu ñëw di ko dagg ma dagg fii jël ko at jox ko addiya li ma ko tàmbalee fi ne su ma leen ko waxee nit dana sàcc programme mu jàmm yàlla xam na ni engagement bi ma ci am def ci ab chauffeur laa ko jëlee damaa gis yàlla séddee ko ci wàllu oto saa bu màggal Touba jotee mu indi ay oto fa mu féete mu liggéeyal fa askan ni ku bëgg a dem Touba nag dugg du fay dara ma ne kii kat ab yeete la ci kenn ku nekk ci gox la nga man jox ko jëriñ ko waa gox yàlla xam na ni at mi ni réew mi daa corona mi mu metti ci la am 1 million yoo xam ne yore lu ma ku yàlla bind bor ma ne naa ko def alxuraan ak sëñ Touba ati tàmbali lii sëñ Maam Mor wax bi mu koy wax damay wax ne la sëñ Touba wax lisaanul xaal daal di wax ak Cheikh Bamba ca saaru Yusufa mu téen yàlla bis bi ni te xew bi dégg naa ñu ni du àgg mënut ay morom ay mënuma samay morom waaye kii borom laa àndal te moom laa ci wóolu loolu képp loolu ma di leen seedeel ne la daara ji Jibril mais di sama kilifa bu ci teggee bët amul arab Abdourahmane mais di sama kilifa bu ci teggee bët amul arab sama doom yee ci kër ga buñ ci teggee bët amuñu arab néegi yàlla la kenn nit bu fi taree alxuraan bu leen neexee toj leen bu leen fi soofee kenn nit bu fi taree alxuraan toj leen ko du ngeen ci dégg sama wax na ngeen xam ne lu yàlla la ñëpp ko moom li taxit ma def ko jël ko jox ko addi suñu borom subhanahu wa taala mooy fii kenn du fi sax sama parcelle baa nga de ñax maa nga ci xam-xam ba ay kàmb waaye damaa xamul su ma ko jëkkee woon ndax bu lii di àgg fu may fekk waaye lii moom leer na ma ni ñeenti rakkay tisbaar yi fi sëñ Moodu ñoom ñii julli jotaay bu tedd bi fi si mu talaatoo moom soo faatoon sax tuyaaba dinaa ci jot kenn jàng ko fi nag waaye nag wa man yuhaajir min baytihi wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilaa Llaahi summa yudrikuhu faqad waqa'a ajruhu loolu moom kon xam nañ ni moom dañ jot tuyaaba ji te loolu képp lañ ci leneen li ko tuddee woon it muy alquran ak xasida
Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dani saxadatnii ibaadatu rabbil aalamiin sama yitte ma Cheikhul Xadim mooy jaamu yàlla. jaamu yàlla nag loolu nekk sa yitte te xam-xam la lu ko mënta wér mu teg ca wa tilaawatu kitaabu xayril aalamiin kon naa jàng téere bu ngeen gi mbindéef bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a xam mën a jaamu yàlla. bu loolu jàllee it wal ijtihaadu fi masaali al aalamiin Sëriñ Tuubaa nee na farlu gi ma amoon jëmalewu ma ko fenn fu dul fexe ba jullit yëpp mën a jariñ adduna si ak àllaaxira si yëpp. nee na jàmbare gi mu jàmbare woon jubluwu ci woon dara lu dul an iltifaat an mafaasidil aalamiin kenn ku bañ Sëriñ Tuubaa bu am sabab amut ndax mënoon ni daa bind wax sama maam lu tax ma di ko bañ doon ni da koo jëf doon ni da koo xalaat doon ni da koo yéene ndax ñaar yoo xamoo ci dara kuy xalaat ak yéene xamuloo ci dara te Sëriñ Tuubaa musta jëf lu waral kenn di ko bañ musta bindit lu waral kenn di ko bañ nee na lii moo taxoon ma def ko ñu it nag yitteem joojee buñ mënul lépp ñu am yéene def ko barkeeloo ko ci li yonent bi ni innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa lii rek moo tax ñu taxawal ko waaye ñu di ci sant mboolem waa dëkk bi yépp ak sax dëkk yi góor ndax seen gis yi ñu tiim tey jii ci mbaar mii ku ñu wax Jóob Mbaatu ca Faas moom ma ne dañoo amoon yéene ab ñaari gaal ñu mbaali luñ jàpp ñu indil ko daara ji muy barkeel yàlla dugalu loolu ñu wàññi 20 junni ak ñeent joxe ko mun na jënd seen gis kon ñooñu am nañu yitte lay yonent bi ni képp ku keral kuy jàng alxuraan bu ëllëgee bis ba jàll di wàcc jant ba tàngoor yi bax di baxal yuuri jaam yi dana la fekk rom aras ngay fekk kon ñooñu bokkoon ci loolu tey leneen li ci dolli ko it dëkk bii ñu ngi leen di sant ci xam gi ñu xam ne lii ñu woote bu ñu amul njariñ it yàlla yor na njariñ te bu ci def fenc dootul ci réer alhamdulilah ñii nga gis ñu sol vert blanc yi fi nekk yépp nañ ko waxoon sëñ Modou waxuñu ko dañ koo jëf keroog bi sëñ Modou àndee ak ñi mu àndal ca xeer ci turu Matar Cissé moo ko ni sëriñ bi daara ji sama daara li fekk joxe wu ma caab du ma arrêté fekk liggéey di fi am noonu la ko defee ba daara ji àgg fi mu àgg ak mboolem maçon yi mu ko àndal ñëpp muy si Cheikh Thiounion sëriñ Góor sëriñ Aliou ak mboolem ñi mu àndal ku ngeen fi seen mu sol vert blanc rek ñooñu doon taxawu daara ji ba mu egsi fi mu egsi amuñu luñ leen fayee nag waaye ñu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb alxuraan yal na yàlla yokk leen faw sàmm leen faw ba lu leen yéene tey ci nga bu ëllëgee ngeen am ko ci na mu kawee seen jot ci barkeb Sëriñ Tuubaa. may nga leen avant ñuy tàmbali ñoom. alhamdulilah may nga leen avant ñuy tàmbali ndax liñ fi def daara lañ ko fi def buñ fàtte woon yi boobu dina fekk. alhamdulilah alhamdulilah lamp yi it ñaar ñoo ko njëkk xalaat. ma ne ñii de joxoñ nañ ma ne la daara ji leer. Taala Njaay moom Baye Jiba Njaay ca Daaru Njaay damaa xëy rek mu yónnee fi batterie yi ni boobu daara ja bu dee am solaire maa ci barkeelu batterie bi moo tax waxuma ko ni damay tabax daara beneen batterie bee fa nekk mu cuun mu duggee mbeen moo ko fi yónnee ma ne ñii de joxoñ biñ joxoñ mooy na daara ji leer ma daal di woo làpp jiiti ne ko dama bëggoon nga defal ma débit solaire bu ay batterie amul lépp li ci des mu def ko ne ma 175 000 la waaye joxe 100 000 li ci des sama barke la ca tamit mooy lamp yi fi leer comme sëñ moo déggal yonent bi wax ci koy leeral jàkka wala bërëb bu ñuy jàkke kon ñoom ñoo ko ca biir leneen li ci dolli biit bërki démb ci turu Pape Diouf mii fi teewal monsieur le maire mbubb mii daara ji sol ba mu rafet moo ko fi yónnee ni politique taxul bu ko nit yëpp ndax nee na kat su ma dee politique xam naa lu muy jébaane ndax politicien lu mu def te nit ñi yëguñu perte na lool waaye lu muy def te yàlla tax bu ko nit ñi yëgee ñàkk na ko lii yàlla képp a tax ma def ko fi mbubb mii mu sol monsieur le maire moo ko sol kon dana dugg ci ku taaral jaamukaayu yàlla wala fu ñuy jàng ne ko de gis nañ ko amuñu lenn luñ ko ciy dig te xalaatuñu ko amuñu lenn luñ ko ciy faye ndax amuñu ko buñ ko ci amal kat dañ ciy fay ba noppi door ci kenn fay waaye nag lim araf bu fi waay jàng rek yàlla na ci am tuyaaba jooju fii affiche yi def nañ ci biir Sëriñ Tuubaa moo ko bind li yonent bi alayhi salaam di baax wenn araf ci alquran Sëriñ Tuubaa ne dama ko fi te gëm nañu loolu moom ndax yàgg na ak ñaar ñooñu yëpp ndax bu dee yonent bi Sëriñ Tuubaa nee na jaamu naa yàlla juróom-ñaar fukki junniy at te booba aadama ak xawaa amul te ba tey bi muy wax loolu nee na jaamu yàlla rek abadtullaha salaasa alfa aamin qabla irhaasi aadama wa xawa wal yawma abdillah kon yàgg na fi
daal di wax ni alquran jiit wàccuwaay yi am yëpp ba ñëw Màkka wàcc diiru ñaar fukki ak ñett lu jëkk muy wàcc fi mu Seexul Xaadim mokkal naa ko ba def ko njàng mu neex mu door a wàcc fii kon yàgg na ak yonent bi waaye yàgg na ak alquran wax ni xafistu ma anzalahu jadidu xabla nuzulihi maa tartil kon yàgg na ak yonent bi yàgg na ak alquran kon ku ne xam na ci ñoom bu wëlbatikoo nag ni wenn araf ci alquran moo gën sëriñ bi moo gën yonent bi ñun des na ko xam harfu waahidin min alqurani afdalu min nabiyina al adnani kon li yonent bi di baax baax wenn xaraf ci alquran moo ko ëpp boo xoolee Faatiha dana nekk téeméeri araf ak ñaar fukk ak ñeent kon da ngay gis maqaamu yonent bi benn bu ne ma ngi peese benn araf ci Faatiha kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi santit mboolem ñi nga xam ne yitte ci seen yitte dama wax ne daara ji kër Sëriñ Tuubaa daara ji sakk waayu ak mucc la daara ji cëral nañ ci daayira bii nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te lu fi ñàkk gannaaw yàlla ñëw muy Wakana Haqqan bu leen neexee seen kër la bu leen neexee seen sées la bu leen neexee seen lépp la bis ni ki tey ji loolu nag dama bëgg ngeen xamal ko seen bopp téyel ko seen bopp gëmal ko seen bopp te saytu ko nag gis nga lii sëñ Moodu di fàttaliku ci yalwaan moom daan yalwaan di yot woy juróom bii ñuy xew sëriñ Fallu nett dina lu mel noonu day dafa mos a toog ñu ni suba la màggalu Tuubaa sëñ Moodu Moustapha nekk xalifa sëñ Moodu Awa Balla gare si ko ci guddi gi ñuy suba la màggal sëñ Fallu wër kër gi am dara lu mu ko jox ñu daal di kaas as cox tuuti daal di xew sëñ Moodu Awa Balla ñam tuuti daal di xaw a gañ xam naa daa neexul ndax bu soxla wax dëgg yàlla neexul ci ko tàmm xew loolu neex daal di xaw a gañ mu ne ko Moodu mu ne ko Mbàkke di daa xaw doy waar mu ne ko moo ne daa mel ni yow la ci yàlla bay defal barke sëñ ñëw fi sax mu jàppante fi waaye lu jiitu lii tus lu mujj lii tus mooy li fi ñëwul tus nekku fi te boo fi jógee tus nekku fi lu jëkk lii tus lu mujj lii tus yàlla moo na attam la sëñ Moodu Moussa xam ne bu ma téyewoon kaasu kafe ba si amatuma si ki sàkk ne ne kaasu kafe la ma sëñ Tuubaa dig te gisaguma ko loola laa gërëm ci li ma téye ba mu leer ma kafe sëñ Faatu dem ba nekk sëñ Tuubaa sëñ Moodu Awa Balla gane si ko mu tegal ko ñaari bool yi ginaar mu xewlu bu baax mu ne ko lu la fàttali mu ne Mbàkke de fàttali mun suñ cox daa suñ cox boobu moo ñu may ginaar yi tam waaye yéen ñi seen yalwaan moom mais moo leen may teraanga ji tam bu ngeen bokkal te ñay saraxa tey ci ñu yalwaan ngeen di bokk waaye lu nit sonnewul mënu koo jariñoo sëñ Tuubaa mi li mu am laata mu ko am leneen na ko am na fu nee na xëyru xuruuju ruuxi day tax lu dul ruugu rucc ko ci sama yàpp yaram dañ na kon ku bëgg dara di nga def dara ku bëgg dara di nga def dara te nag yonent bi nee na ku noppee mënatu ku dem mënatoo jariñ say nit na nga fexe ba bu leen lor loolu nag lu mat a góorgóorlu la saa boo dee ba amatoo njariñu nit ñi na nga téye say lor ci ñoom yonent bi wax ni xayru naasi man yanfau naas wa charru naasi man yadurru naas ki gën ci nit ñi mooy ki leen ëmbal njariñ moo ci gën ci nit ki ci gën a yées nag mooy ki nga xam ni amul seen njariñ dafa mu nekk lor leen benn ci làmmiñam baa ci ay jëf kooku nag génn àdduna sax moo gën ci moom moo toog di dund di lor kon nag lépp lu ñu amul njariñ nañ ci génn bis ni ki tey te xam ne nag li Sëñ Abdou Khadre doon wax mat naa bàyyi xel mat a jàngataat te kenn ku nekk bàyyi ko xel lépp lu waaye di jëf ba nga koy ñëw ba nga koy jëf yaa nga toog su ma ko soñoon wax ma ni daara ji am nañu rafet na doo nga ci seen jëf def ñu ci dara waaye buñ ko sant Oustaz Jibril ndax amu ci fayu kenn te ñu jëf waaye amu ci lore kenn te ñu jëf waaye nag ña ci jëf ak ñi jëf ñoo ci yem képp wax naa leen di ci jàng tur wi ñu ko tudde nag ku am xam-xam xam nga ni ci nga bokk bustaanul aarifiina ab tool la ñeer way xam yépp ak lu waay xamee ne soxla woon nañ doole ñoo ngi lay woy ci liggéey lu waay am ñoo soxla nañ ko ci daara ji boo mënta jàngit mën nga cee def lu ci nit jariñoo nga am ci tuyaab sëñ Fallou nag dañu woon jenn waaye daa ñëw ci man ni ko Mbàkke ragal naa wéetaay lool ragal ku ma fàtte lool ragalum ñàkk sëñ Fallou ni ko mat naa ragal yi nga ragal waaye ku ragal ku la fàtte dañ fi jëf luñ lay fàttali ku ragal wéetaay ci bàmmeel nay jàng alxuraanul karim
ku ragalum ñàkk loo am bokk koog nit ñi seblaat feelu ko ni loo yéem a joxe boo waral pàkki suuf ba mu daje nit du la ko jox bi may joxe ñeenti tonnes fii 400.000 ci daara ji giñ naa ko Cheikhul Khadim 500.000 laa yor loo xam ne dërëm ku yàlla bind nekku ci ñu ne at mi daa corona dara amut man yàlla seede ma 1 million waaye su ma ko ci delloo du ma ko mbubb mi ma sol sax teraanga la màggalu Tuuba laa toog ak jëwriñ ma jay mu ni ma vert blanc yi war nga ci am ma ne ko bu ma amoon lu ma ko xottee di danaa la ko jox soxna si mu indil ko añ mu ni ma yóbbu ko jox ko maam Thierno addi ma jay ni ma boo amoon 7.000 dana ko mën sëñ Modou yónni ma ay xeewal ni ma jox ko maam Thierno addi ma dem jox ko maam Thierno jël carte ci ni ko sëñ Modou def mu jox ma 7.000 ma ne ko yaa ko xott kon yére bii ma sol sëñ Modou jett moo ko nekkoo rek ndax moo ko nekkal tey kon li ma leen di xamal yéen waa Siin ak tund wi yëpp daara ji kër Sëñ Tuubaa saal bi ci ginnaaw sëñ Modou mii laa ko jox addi nee naa ko su la neexee yóbbaale caabi ji tëj boobu ñëwaat kenn du ko tëj leneen li ci des lépp daay ma kaanaa xam ñoo ko ak mboolem jullit yi nekk ci àdduna bi sëñ Pape ñu ngi lay sant ñu ngi leen di gërëm ci tur waa dëkk bi yëpp na ko seen daal doon waxe dañ ne luñ defal sëñ Tuubaa murit yi ñoo war a fay kooka waaye luñ defal murit yi sëñ Tuubaa war a fay kooka andi nañ fi teraanga ju yaatu sëñ loolu te nëpp bu ak xewal ñoom ñi ko joxe sañ nañ ko waaye ñun ñu ko defal sañuñu ko li waral loolu mooy ki def di nëbb yow na nga feeñ leer bu baax bu def safaan nag inna laa yuhibbul jahra bis-suu wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis ñoom ñi joxe nëbb ngir baax yow ñu ko defal nga sant wax ko ca kaw ngir keneen ku amoon yéene def dégg loolu nag ko kon jotaay baa ngi bëgg a yàgg waaye mbégte képp moo ñu jàpp ak sant li ñu bett it mooy daara ji gaaw gi mu gaaw moo ñu bett waaye dana àgg moom mosuñoo bett ndax defuñu ko woon luñ yenu att nuñ ko ñu rus koo teg loolu la ñu de luñ yenu att nuñ ko dañ ko teg fa suuf ak kenn ñu ko att naat jël ko li ñu ci yéem kay mooy yittewoo gi ko nit ñi yittewoo ba taxawee ko ci lu matul at dañoo xalaat tam ñun ni fii fukki at mu noppi waaye Pastef bi ci nit ñi wane mooy li ñuy yéem ci ñoom kon boo dem fu ci waaye mën a jógee te def ci aw ñaqam ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm fii ci dëkk bi ay nit joxe na ci addee yoo xamante ne nii xalaatuñ ko tudd di ko wax man sëñ bi woote doo ko laaj ci am képp waaye mboolem luñ fi war a jëf waa dëkk bi ñoo ko ci ak lii war dëkk bi kon amuñu dara mënuñu dara sañuñu dara waaye suñu yaakaar ci yéen tuutiwul xeebuñu ko ndax leer na bu ñu leen ñàkkee moom dootuñu am dara ndax dootuñu ko wuti feneen bu ñu leen ñàkkee sant yàlla mbokk yi